ñi ngi sàkku ci yéen ngeen wéy di abonné ci chaîne bi di ko partage. mbokk yi ñi ngi sant suñu borom taala mi nga xam ne moo jagleel xeetu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xéewal hadiya muy yóbbal boo xam ne wala nga ne cadeau boo xam ne cadeau bu mat la te màgg te tedd muy julli juróom. kañ la ko farataal xéewal googu fi ñu ko jullee jëlee mooy ba suñu borom taala yónni bi ñu wax muy ndox ne wooye waayam ja muy xaritam ba mu ko yéegee ci laylatul isra wal mihraj ni mu waxee ci téere bi ne tudd naa sama sell tudd naa sama màgg man mi nga xam ne kenn du ma boole kenn du ma bokkaale kenn ni ma yéegee sama jaam muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam asra bi abdihi laylan guddi laa ko yéegee jële ko Makka yóbbu ko baytul maqdis ñu ne mata ilal masjidil aqsa allazi baaraknaa hawlahu foofee nag ba ma ko yéegee nag ma won ko fa ay kéemtaan yu màgg bokk na ca kéemtaan yooyee ak xéewal yooyu mu ñu indil muy juróom. Sëñ Tuubaa nee na boo bëggee xam maqaama Sayyidinaa sallallahu alayhi wa sallam da nga nee na maqaamaatu xayrul xalqi an xayri rabbihi muxayyabatan fa taqra an suuratan najmi suma dannaa fa tadallaa fa kaana xaaba xawsayni aw adnaa fa awhaa ilaa abdihi maa awhaa moom daal yënkeewal na ko fa déy na ko fa loo xam ne lu kenn xamut la ci ñoom ñaar la loolu nag mooy lu yéeme loo xam ne dañ koo nakira loolu mooy wane ak teddam ndax keneen ku dul moom amuloo yéeguwaay boobu amuloo tolluwaay boobu ñu ngi julli ci moom Seydina sallallahu alayhi wa sallam di ñaan mu dolli xéewal ak barke ay àndandoom muy sahaaba yi ridwanullahi alayhim ak njabootam ak képp koo xam ne dangaa topp yoonu njub mbokk yi maa ngi dénk sama bopp ragal yàlla te di leen ko dénk ñu bàyyi xel bu baax ci ne kii ñu wax suñu borom taala ba mu yëgee ab jaam lu ko abdu la ko wax al abdu kon ndeke jaam bi nu mu gën a jegee boromam ci doon abdu am na ku muy jaam al ilaa al uluhiyya ni muy gën a wàccee boppam bàyyi xel boppam ci lay gën a doon gën a am ay darajaat yu gën a kawe. war naa xam ne kenn moomu ko suñu borom taala mu di ko jaamu ci ragal goo xam ne ragalu fuglu lay doon mooy ragalu bàyyi xel. moo tax kon suñu borom mi nga xam ne moo ñu bind mi ngi ñëw bind nag ci aadama te wooñu nag ci ragal yàlla yaa ayyuhan naas ittaquu rabbakum xalaqakum min nafsin waahida wa xalaqa minhaa zawjahaa wa bassa minhumaa rijaalan kasiiran wa nisaa'an wattaqullaaha allazii tasaaluuna bihi wal arham inna llaaha kaana aleykum raqiiba comme ñu bindee ci aadama ak awa daf ñoo def ay jiir ak xeet def ñu ay jëkkër ak jabar ngir ñu juree ci ak njaboot boo xam ne dañ koy tasaare ci kaw suuf waaye nee nag ñu xam alaaxa mooy ñu sàmm nag nee na yërmande gi ñu am si diggante mooy alxurum muy mbokk gi ñu am nee na danañ ko laaj ay danañ ko laajante ëllëg kon mbokk lu am solo la suñu borom moo ko dogal te jiitu mooy ngeen doon ay mbokki jullit mooy li jiitu ci lépp nit lu ngeen bokk deret te bokk leen diine mbokk yi seen mbokk soriwut loolu mooy jullit ndax yéen a bokk ku ne xam ne sahaaba yi radiyallaahu anhum am na ci ñoo xam ne ba lislaam ñëwee ñii dañoo bàyyi seen ndey ak seen baay ànd gi sa asal ñii bàyyi seen i soxna ñii bàyyi seen i doom kon mbokk yi nit loo bokk ak moom ak lu mbokk ma sori lu mbokkum deret ma sori te bokk leen diine bokk leen pas-pas bokk leen dara moo tax jullit yi rek ñoo di ay mbokk ñu ñëw bëggoon ñëw nag ci waxtaan ñu ñëpp ci waxtu wi ñuy wax muy julli juróom lan lañ ci mën a jëlee mooy al muhimmatu salaat wala an nadaayidu salaatu fayda lan la julli di def ci ab jullit lan lañ ci mën a jëlee i'lamu ayyuhal mu'minuun bi anna salaata jamaa bayna al mu'miniin laa farqa baynahum wa yakunu jinsun waahidatan mbokk yi julli
day dajale ay jullit dafa am fonction sociale nii ñu dajaloo nii dajaloo ñu ñëpp dajaloo ajjuma wala julli juróom dajaloo mbokk yi ku nekk di laal sa morom nag ngeen di laalante ngay laal aw yaram moom muy laal saw yaram loolu day wane ne yéen ñooñu benn ngeen amul benn teqalikoo seen diggante mbañante waru faa am dara mënu fa am nga xam ne ab jullit su eggee sax ba ne kii day maa ngi moom bokkuñu askan bokkuñu xeet su ñaanee sama doom sax du ma ko may mbokk yi julleeguñu julli des na julli ga des na julli des na ndax julli moom li ko jóg la ko tax a jóg mooy boole ay jullit loolu ko tax a jóg amul bi ngeen di julli da ngeen di doon génn jëmm joo xam ne seen kanamu seen borom ngeen toog ngeen jàkkaarloog moom ngeen doon ñenn li ngeen di bëri doon ay sàppe jub xoj ñun saa saa ne suñu borom du xool sàppe bu jubut loolu lu muy firi mooy bennoo gi bennoo ndax su ngeen jullee bu noppi te bennoo wu leen mbokki jullee gu leen de bu jullee bu noppi am loo iñaane sa mbokkum jullit sa xol bi am loo ko bañee mbokk yi jullee gu leen saaniyan alsalaatu wal fikru ila rabbihim aqimu salaat li zikri mbokk yi julli mooy def alfikratu mooy day def méditation bi nit ki xalaat digganteem ak boroomam muy def alfikra téere wax nañ ne addina fikratu saa xayru min ibaadi sanna ngay xalaat sa boroom di delluwaat ci moom julli moom loolu lay def ci nit ki aqimu salaat ni ngeen julli di secret nag ngir ngeen di ma fàttaliku suñu borom taala loolu la wax ñetteel ba mooy julli dana def ci nit ki alxurriyatul mu'minu li annahu ubaydu rabbihi laa rabba siwaahu mbokk yi julli day def ci nit ki dignité day def ci nit ki liberté boo dee julli ab julli kenn moomu ko ba ngay julli ak ba nga julli day wala ne kenn moomu la ko dul yàlla ab julli kenn moomu ko dafa am liberté bu wér moo xurriyatun kaamila moo tax hajjatul widaa yu saa sam dafa wax ne kenn moomatul kenn ab jaam amatul ku ñuy wax ne ab jaam nga guloo dañ lay nax waaye julli moom day def ci yow alxurriya kon boo jullee bu noppi diw ne la maa la moom nee ko yow de da ngaa juum waaye man aw ma benn jaam ku dul suñu borom benn waaye ñëwoon na Sëñ Tuubaa ne ko man de maa moom kii sama jaam la mu ne ko boo ci kon boole ci asamaan si ak suuf si waaw ku munta moom asamaan ak suuf mbokk yi mënoo moom kenn waaw loolu moom loolu lu wér la asalaatu rabbal musalli wa yubaxiduhu anil araam julli day yar kii julli day defaraat jikkoom day defal ak ruuxam ba noppi nag di ko soriloo lépp loo xam ne dafa araam inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar julli dana teet nit ki mu jëpp ci lépp loo xam ne suñu borom araamal na ko waxu mu jëf ko sax waaye mu jege ko julli dana dox diggante moom ak lu bon ak lépp loo xam ne lu ñaaw la kon dañu bàyyi xel ci loolu julli ci juróomeel julli dana def ci nit ki ak dëggu as-sidqu fi hardi anil waqti kama qaala Allahu kitaab fi al-aziz inna salaata kaanat ala al-mu'minina kitaaban mawquuta julli day def ci nit ki ak dëggu ak wér jullit buy dëgg te buñ ko wooyee ci waxtu du ko fonk ko des na moo tax ne julli de sama dalee utal ay waxtu la ngay xaar yaa ngi nekk di xaar ba waxtu wa jot ku ne xam ne ne waxtu imaam war a julli ajjuma ji boo xaaraan ba imaam julli bu noppi nga ñëw amuloo ajjuma ndax romb nga waxtu wi ni nga fonkee julli ko da lay jàngal ne soo amee rendez-vous da nga ko war a fonk ñun saa saam nee na bokk na ci ñett yi nga xam ne dañ koy xamee naafeq mooy su joxee rendez-vous du ko fonk kon julli da lay jàngal nga fonk rendez-vous nga fonk ab dëhël nga fonk sa kàddu julli loolu bokk na ci li muy def ci nit ki juróom-benneel ba mooy assalaatu nuurun yahdi laa li nuurihi man yashaa julli ak leer la julli leer la goo xam ne day tàbb ci xolub jullit bi day def mu xaarana day leeral xolam ba nga xam ne da koy jox ñu assalaaxul xalb da koy jox ak dal julli loolu lay def ci moom
su ko dee leer googu muy def ci moom nag day feeñ ci ak jëmmam ndax moom ñoom may wax nañ ne lépp loo xam ne dafa ne ci xol dana feer ci xam xar kanam kon julli ak leer la goo xam ne dañuy wax ne booy julli ngay ñaan mooy allahumma ij'alni nuuran ngay wax waaw fii amaami wa taxti wala kon leer googu ngay ñaan nag mbokk yi julli moom lay def ci yow kon asalaatu wa nuur asalaatu yajurru asalaaxul xalb wa sakina julli dana jur dalu xel ak yëwnu xol ak mbaaxu xol ci jullit bi muy doon ko am yërmande ci mbokkum jullitam nee ne dana ko jox ak dal mooy benn problème bu ko mën a sonnal du ko am ñun saa sam nee na joxe la xurratu aynin fi salaat ñun saa sam daal nee na man daal julli ci sama bànneexu xol sama bànneex mi ngi nekk ci julli kon ndeke jullit bi warul te ñu ma wax keroog mooy day julli salaatul xusoo julli gu muy dellu ci boromam nga xam ne julli mbokk yi loolu lay def ci moom kon mu bàyyi xel ci ñu bàyyi xel ci loolee bu baax assalaatu yajurru wa yuwajjihi sixatul jism mbokk yi julli dana may jullit bi ak wéru yaram ak wéru yaram bu wér mooy julli ci boppam nit ku su ko saxalee leer googu yi bàyyi ko ci moom dana ko may ak wér yoon saa sam wax na Ibnu Qayyim al-Jawzi indi na ko nee nañu wax na ne ci ku bëgg ak wéru yaram deel teel a jóg ci guddi gi di jaamu yàlla leer googee muy leeru julli gi day def ci yow ak wér ñun ñi xam nañ ko xam nañ suñu mag ñoo xam ne daan nañ ñu 90 ans te doo leen gis ñu tawat mbokk yi julli moo koy def ci ab julli kon julli moom kon booy wax médicament julli moo raw médicament julli médicament la boo xam ne day yëwanal saw yaram waaye nag dalay may kàttanu jaamu yàlla bu baax a baax a baax assalaatu yajurru lil muslimin azinatul jism wal badan xuzu zinatakum inda kulli masjid mbokk yi julli day def ci nit ki ab taar zinatakum alxuraan moo ne su ngeen di julli ji na ngeen sol seen yére yi gën a taaru rawatina ajjuma rawatina wax di ngay yére yi ngay sol di dem xew yére yooyee julli moo ko gën a ndax kan ngay jàkkaar lool mooy sa borom suñu borom de allahu jamiilun yuhibbu jamaal yàlla ko taaru la te daa bëgg lu taaru kon booy julli sa yére yi gën a xeeñ sa gëtt yi gën a xeeñ na nga ko jël dem te jàkka ja kan ngay jàkkaar lool mooy buur yi day fa di wax ne ku ñuy wax buur as nguur nga waaye kii buur nag ki bind buur yi te moom du jeex te du jóg kooku sooy jàkkaarloo ak moom war ngaa am dignité suñu Cheikh Tidiane Sy dañ wax ne julli day joxe dignité moo tax bëgguñu buy dem jàkka ja ngay daw mu ne da ngay dox ndànk avec prestance ngay dox ndànk xam ne fi nga jëm foofu nga war a jëm mu ne kuy julli ji noonu nga war a def moo tax bëgguñu sax nga am oto di ko jël déedéet boo déggee ci dëkk di julli ji na nga dox ndànk ndax mooy li la defal dañ lay seppali ay bàkkaar di la jox ay tiyaaba kon julli mbokk yi foofu la toll ñu jëkkalee nag ci julli mbokk yi julli day joxe as-saada wa shafaatu lil muminin mbokk yi julli day joxe ak texe mooy dalay may ajjana as-saada mbokk yi julli day ramu jaam bi ëllëg yowmal xiyaam day wax sunu borom ne ko sama jaam bii day sànq moom xam ngeen ne addis la wax ne ku julli gu mat góorgóorlu nee na julli gi day yëkkati ko ci kaw waaye bu ëllëgee jëlee nañ dañuy lem sa julli bu ëllëgee daal la koy sànni ne yow de julli woo woon ndax julli gi la goo xam ne da ngaa doon yàkkamti génn ci julli ga xam nga ni li tax yoonu xam-xam yi ragal julli gu gaaw lool waaw mooy soo dafa wax ne ñi nga xam ne dañuy julli mel ni ginaar gu cof guy cof dugub ñooñu day alladina an salaatim saa'uun alladina yuraa'uun wa yamna'uuna al-maa'uun kon mbokk yi nañ gën a fonkaat julli xam ne sunu texe ci julli la nekk wax nañ ne si wax na ci benn ko xikaaye Sëñ Tuubaa waxoon na ma ngi ne leen su ngeen ma sàmbalee julli day ma garanti leen seen àjjana kon loolu bu wér la xit addis bu wér la ñu jële ko ci moom kon julli loolu lay def diggante ak julli bi mu xaara bayna abdu wa rabbihi day def maanaam connexion bi ñuy wax day def connexion julli saa booy julli mbokk yi xamal ne am nga connexion waaye boo ko defee nag ulaa'ika al'an'aam bal hum adallu kon foofu la yóbbu
waaw ndax ku julliwut rek yaa ngi ci leneen lu bokkul jaamu ci sa borom tabaaraka wa taala yàlla suñu borom dafa dégg ab topp yàlla ñu yàlla def al musalli ay jullikat yoo xam ne dañuy ragal seen borom lépp lu ñuy def di ko jaamu seen borom moom rek moom dong kott dong rabbana atina fid dunya hasanatan wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. ñi ngi sàkku ci yéen ngeen wéy di abonné ci chaîne bi.